laab boobu moom la ñuy wax taharatu hissiya izalatu najasa aw raful xadasi an thawbi aw makaan aw badan mooy dañal sobe wala yëkkati toj ci yaram wala si place wala si barab bi ngay julli ñaar yooyu nag dafa nekk lu am solo ndax yàlla moo ko wax si alquran wa siyaabaka fatahhir mooy na nga laabal sa yére laab boobu dafa amaat yeneen ñaari xaaj mooy raful xadas ndax dafa am lu ñu tuddee xadasul asxar ak xadasul akbar xadasul asxar nag mooy sobe yu ndaw yuy gaar doomu aadama bi ngeen jégal lu mel ni xaayit moom mooy dem ginnaaw kër wala ngelawal wala tuur ndox yooyu noonu bu ko nit ki baaxooyee gis na xam ne yor na toj mu ndaw bu bëggee jam yàlla foo mu dem jëfandikoo lu ñuy wax ndox pour mën a laab ban laab lay laabee nag mooy njàpp ñaareelu laab bi mooy hadasul akbar mooy toji ndaw yi toji ndaw yi nag ñett la mu ngi amee si janaaba ak mbërëg ak nifaas janaaba moom góor moo koy gis ak jigéen boo xam ne majeur na li ngay français di wax majeur na waaw bu fekkee janaaba mbërëg la mbërëg moom jigéen moo koy gis bis bu demee ba jot fanam yoo xam ne mat na muskallaf maanaam lañ togg baayam wala yaayam togg ne ko loolu mooy mbërëg waaye bu fekkee nifaas la mooy jigéen bi nga xam ne dafa wasin deret boobu noonu muy gis muy nifaas ñetti yooyu noonu yëpp bu si nit ki setee war na mu dem laabi naka lay laabee nag mooy day ut ndox préparé wu ngir sangu farata loolu mooy laabu ñaareel bi mu def ñaareelu xaaj bi at-taharatul ma'nawiyya laab boo xam ne moom loxo du ko def waaye xol moo koy def ndax boobu mooy laabu baatin mooy ban laab mooy at-taharatul qalb naka ngay laabee si xol nag mooy nga laab mina shirk si bokkaale kon nit ki war na fexe ba mucc si bépp bokkaale waaw ginnaaw gi bu si topp mooy nifaaq nit ki war na fexe ba sàmmuwante boppam ba mucc si naafeq ndax innal munafiqina fi darakil asfal min an naar yàlla nee na naafeq yi ëllëg yawmal qiyaam ci xuuñu safara la ñuy dem wala a'uuzu billah yàlla na si yàlla musal ñetteel wi muy az-zunub mooy tooñ kon nit ki war na fexe ba muccal boppam waaye muccal xolam si tooñ ndax tooñ baaxul yàlla bëggul kuy tooñ beneen bi alxaqd mooy lan bañal lu bëri nag ci sunu jamono ji ndax nit dana xool nit rek bañ ko te xanaa xamoo fekk feebaru mbañal mu gis sa xol xamal na yow nekkoo jullit nekkoo jullit 100%. bu ci topp mooy alxasad mooy kiñaan waaw ñaar yooyu moom mbañeel ak kinaan daanaka moom muur suñu Sénégal bëri na fi lool nit ki war naa fexe kon ba fexe ba laabal ñaari jikko yi ci xolam bu si des mooy asuu zann mooy njort bu ñaaw ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala wax na si alquran inna ba'da zanni ism wala tajassasu nee na lu ëpp si njortu nit ñi ay bakkaar la kon na ngeen ko moytu wa xayra afaqi min al udhiya maanaam lépp lu xam ne dooleeku na rek si ka gàtt jikko yoo xam ne day ànd ak doomu aadama loolu nit ki war na fexe ba laab ko nee na bu fekkente ne laabu hissiya mooy laab bu zahir bi boobu moom sart la boo xam ne da nga ko war a def lu jiitu ngay jaamu yàlla ak mboolem jaamu yàlla booy def lu mel ni salaat wala tawaaf te mooy wër kaaba ga bu fekkee laabu baatin bi la nag boobu nag jullit xaqam bala moo mat jullit foo mu am laab bu maanaam lépp loo xam ne yor na ko si feebaru jukku mu fexe ko fóot ko bu set wecc. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi Mouhamed Mbaye mu mel ni tontu bi leer na su ma la déggee daal mooy ñaar yi rek nga ko tënk. kon képp ku nekk balaa ngay julleeti na nga fexe sa ñaar yi laab mooy sa xol bi na laab premièrement sa xol bi laab nag mooy bu mu am benn kiñaan soxor siis bépp feebaru xol na dëñ waaye loolu da ngay dem ci docteuru xol mu dindil la ko
docteur yaram dafa am ak docteur xol sëriñ la sëriñ bu mat sëriñ docteur yaram nag médecin la beneen laab bi mu wax mooy da ngay fexe sa yaram laab sa yére laab kon na ko ñëpp déggee noonu ko fexe def ci ab farlu bu baax a baax beneen laaj bi nañ koy laaj ki nga xam ne moom mooy Mouhamed Mbaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax Bilal Ndiaye Bilal ñoo ngi lay laaj lan mooy الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا محمد Diouf ñu ngi lay delloo nuyu bu baax te di lay ziar di ziare mboolem ku teew si jotaay bi mu mel ni da ngaa laajte bu am solo nga ne ki nga xam ne dafay julli nit ñëw romb ci kanamam lan mooy àtteem kooku de Yonent bi salawaatullahi alayhi wa salaamuhu waxoon na ne yow jullit bi boo demee ba kàbbar ba jàkkaarloog sa borom booy julli nit bu neree ñëw ngir jaar sa kanam bu aajowoo nga buux ko sax na nga ko buux même bu aajowoo nga xeex ak moom sax na nga xeex ak moom ngir mu bañ a jaar sa kanam kon nga xam ne loolu am solo la nit kuy julli kenn du romb si kanamam borom xam-xam yi nag ñoom dañoo nekk ñu doy waar ndaxte dañoo dem kenn ku nekk ak fu nga tibbee kii dafa dem tibbee fee kii tibbee fii kii tibbee fii ñoom ñëpp waaye nag kenn ku nekk lu mu wax rek dañ ko koy nangul dañoo léeg-léeg dañuy jël kàddu goo xam ne kàddu gu yaatu la ñu jël ko tënk ko si ñetti baat wala ñu tënk ko si benn baat lu mel ni almaul mutlaq xam nga maaul mutlaq foo ko waxee ku la dégg dina xam ne ndox mi ndox mu set ci lépp la waaye doo fa nekk naan maa ngi yor ndox moo xam ne niinul deful nangam déedéet léegi loolu lañ def nag tënk boobu nga xam ne nit kuy romb ko jaasi kanamam ñu ñëw waxee ko ne ya'samaani qad laa ya'samaani ahaduhuma duna al axar tënk boobu lañ si tënkoon mu wax ni maanaam léeg-léeg ñoom ñaar ñëpp dañuy am bàkkaar ñoom ñëw léeg-léeg kuy julli ak kuy romb yëpp dinañ am bàkkaar léeg-léeg kuy romb kese mooy am bàkkaar waaye kuy julli du am bàkkaar waaye léeg-léeg kuy julli mooy am bàkkaar waaye kuy romb du am bàkkaar si naka lay demee yow mi nga xam ne yaa war a julli nga bàyyi sa néeg bàyyi sa jàkka bàyyi sa ruq nga jow ba su yan bi nit ñi di jaar nga lal foofu sa sijaada di julli yaa tooñ de bu boobaa képp koo xam ne romb na sa kanam da nga am bàkkaar yow mu taxaw foofu di julli waaye tamit yow mu nga xam ne yaay romb si kanam ku taxaw si yoon bi di julli te mu leer la am nga feneen foo mën a jaar fu mooy si kanamam nga ñëw romb si kanamam yow tamit da nga am bàkkaar dégg nga ko ñoom ñaar foofu la ñuy bokkee bàkkaar bi mu mel ni nag léeg-léeg kenn ki rek mooy am bàkkaar mooy ki nga xam ne si néegam la daan jullee waaye tey dafa am ngant boo xam ne moo ko téye mu jullee si biir néegam mu ñëw lal si mbedd mi di julli lu mel ni tey néeg ba dafa am tàkk-tàkk wala dafa am ndox wala dafa am lakk-lakk bu fa nekk boo xam ne bu fa taxawee dafay loru mu génn si biti lal si biti di julli mu ne bu boobaa de ku romb sa kanam yow muy julli doo am bàkkaar ndax loolu ngant la waaye yow mi nga xam ne nag yow yaay romb si kanamam te moom dafa am ngant moom muy julli dafa am ngant jullee fu mu daan jullee nga ñëw romb si kanamam te yow am nga feneen foo mën a jaar nga bàyyi ko ñëw jaar si kanamam yow da nga am bàkkaar yow mu jaar si kanamam dégg nga ko waaye nag léeg-léeg ku romb mooy am bàkkaar léeg-léeg kuy julli mooy am bàkkaar waaye ku romb du am bàkkaar
comme tey yow muy julli am nga foo mun a jullee dégg amoo fenn foo mun am nga foo mun a jullee nga taxaw di julli nit kuy romb ñëw romb sa kanam te moom bu muy romb foofu rek la mën a jaar amul feneen fu mën a jaar ndax fii la daan jaar waaye tey fii dafa am gàllankoor bu fi nekk boo xam ne bu fi jaaree daf koy lor lu mel ni kàmb buñ gas la lu mel ni safara la lu mel ni ay dëgg la lu mel ni nangam la boo leeral na su fa jaaree dina loru may neen ko mu jaar si kanam kuy julli te du am bakkaar kon ñooñu différence boobu lañ am kon nga déggee si ne nit kuy julli kenn du romb si kanamam loolu yonent bi salawaatullahi alayhi moom moo ko tere moo tax nit buy julli dañoo bëgg nga teggi si kanamam lu toll ni moom fu muy sujjóot wala lu toll ni bu tëddoon fu mu lu muy tolloo nga traversé lu toll noonu mais bëgguñ nga jaar si kanamam foo xam ne bu sëggee dina la jot loolu yonent bi salawaatullahi alayhi daf koy tere loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy suñu gàtt xam-xam si loolu yaa Mouhamed Diouf. macha allah Seydi Bilal am na solo lool mu mel ni li mu wax leer na mooy nit ki nga xam ne dafay julli maanaam nit ki nga xam ne dafay julli te fi muy jullee rek la mën a jullee yow miy romb am nga feneen foo mën a jaar bu boobaa yow moomu di jaar ci kanamam da ngay am bàkkaar waaye bu fekkente ne ki julli am na feneen fu mu mën a jullee te yow miy romb fii rek nga mën a jaar kon kii julli moom mooy am bàkkaar léeg-léeg nag nee na ñoom ñaar ñëpp ñu am bàkkaar mooy kuy julli am na feneen fu mu mën a jullee waaye kii romb am na feneen fu mu mën a romb kii romb ci kanamam kii taxaw ci yoon bi kon ñoom ñaar ñëppay am bàkkaar macha allah Seydi Bilal yal na yàlla barkeel su ko defee kon laaj bi ñuy laaj beneen laaj bi ñu koy laaj ki nga xam ne moom mooy Baye Laye Ngom Baye Laye ñaari way dencal. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله ذي المن والفضل والإحسان والصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بالهداية إلى يوم الدين ورضي الله عن خطب الأقطاب تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمة شيخنا التيجاني الذي ساعد طريقته بين البرية برهان البراهين ورضي الله أيضا عن ما هي الكفر بابنا العظيم جدنا الكبير الموقر أبي شيخي أعني به مولانا محمود جوف الفاباري وطنا وأصلا فلان أيها الحاضرون والحاضرات نقول لكم فرحا بحضوركم الجميلة في هذا اليوم المبارك في القرية وخارج القرية إخوان في الله نحييكم بتحية أهل الجنة ألا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ginnaaw bi ñu sant yàlla cant goo xam ne kenn mën ta wax ne lii moo ko waral waaye kenn mën na wax tamit lii moo ko waral comme dañuy bañ a guddal rek ñu ni ki nga xam ne bu ñu demee ba xam lay yàlla te xamantuñ ko làmbatuñ ko dañ koo daj mooma moo di kan Mawlana Mamadou Diouf
ñun ay képp koo xam ne ci xadara nga bokk yow xamantu woo da ngaa xam boo na ci moom nga bokk te da ngaa xamantu bokkoo ci moom ci soppe nga bokk ah te yaakaar naa balaa Seydi Omar bu toogee fii di ngeen xam ne ci ngeen joxoon seen doom du ab sëriñ piir la waaw seen doom taxawalu toog seen doom dafa demoon jàngi tabarakallahu loolu daa mel di ci wax mu mel ni dafa laaj ñaari yéefar yoo xam ne dañu doon sëy waaye ndeysaan yàlla dogal ñoom ñaar ñëpp ñu tuub léegi balaa ma ñëw ci loolu dama la leeral lan mooy tuub ki nga xam ne yéefar la nekkul jullit bokkul ci diine Muhammad kooku bu ci buggee bokk yan sart la mën a taxoo ba bokk ci loolu xanaa boo demee ci ndax leer na nañ ni ñetti sart la rëccu naa bàyyi naa te dootuma dellu yàlla wax ko ci alquran yaa lazina amanu tuubu tawbatan asaa rabbukum ankum wa yudxilukum tajri anhaar waaw kay kon jullit bu doon bi maanaam jullit bi saa yu ne jullit la rek ci nekkul àjjana fu mu ne lu mu doon ah yàlla wax ne képp koo xam ne tuub na yow ci àjjana lay sax te ba léegi yaa ngi xamoo foo ne kon tuuba ko de waay fexeel tuub bu wér kër tabarakallahu léegi ñaar ñooñu nag bu fekkee ñoom ñaar ñëpp ñu ànd tuub la mu wax mooy sabata ala nikahihima dañ leen di bàyyi ñu continuer ci seen sëy ba duñ ko fasaat duñ ko takkaat duñ ko yeesalaat dañ leen di bàyyi ñu continuer dañ leen di bàyyi ñu continuer waaye bu fekkoon ne nag kenn moo tuub moom dafay doy waar kenn moo tuub kon dañuy tas sëy bi kon sëy ba dañ koy tas waaye comme ñoom ñaar ñëpp ñoo tuub dañu continuer ci biir sëy bi ah waaw ñoom ñaar ñëpp dañu continuer ci biir sëy bi mel na ni temps bi wala boog am looy kiiwaat mën ngaa kii dem léegi kii na waaw mais temps bi ñu xaw a tënk rek te bëgguñu guddal am na leen yoo xam ne war na fay xew waaye ñaari jullit moom ñaari yéefar saa yu ñu àndee tuub dañu continuer ci sëy bu fekkee nag kenn ki rek moo tuub keneen ki tuubu ku jigéen ki yow li ko war mooy di def indaw ji laata moo indaw ba pare nag bu fekkee ne keneen ki tuubaat na te indaw bi jeexagut kii da koy fekk si waat ñu continuer ci biir sëy sëy boobu nag am nañu wax ne kenn ki bu tuubee day tas bi xëy talaq am nañu day saf tas ci fas tabarakallahu ñu jéem a gàttal rek wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ku ñëwoon jullit tuub dugg ci lislaam dégg ngeen nu mu ko tontoo mu leer lool am solo mooy ñoom ñaar ñëpp dañ leen di bàyyi ñu continuer ci seen sëy ba parce que ad diinu yusrun lutfa diine moom bëggut di teg nit ñi ay coono parce que sëy bu ñu takk ba pare ñu ne dañuy takkaat defaat kanaat yëpp comme ni mu ko waxee leer na lool yal na yàlla barkeel sëy di bàyyi lay kon ñaar ñoo xam ne nekkuñu jullit bu ñu tuubee dugg ci lislaam rek ñoom ñaar dañuy continuer mu mel ni ñoom ñetti ñii la ñu fas yéene woon laaj leen ay laaj yoo xam ne ëppoon na nii sax mais temps bi moom moo ñu xoj ku nekk amoon na 2 questions waaye heure bi moom moo jot boo tax na suñu defee taaliqaat bu ndaw Mouhamed Mbaye mi bu ñu seetloo li mu wax ci wàllu laab la wax laab te da ngay laab door a julli ji kii ci julli lañ ko laaj te balaa sa sëy di wér da ngay doon julli kon lii leçon la boo xam ne ñëpp dañ ko war a yóbbaale ndox bi ngay jàppee kii moom la tontu kii ci wàllu julli moom la tontu waaye balaa ñu naan sëy wér na ci lislaam da ngay doon julli te julli moo tax macha allah bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci góorgóorlu bi am na ñoo xam ne buñ leen ko joxoon duñ ko jàllalee comme ni ngeen ko jàllalee mais ñu ngi am contentement ak mbégte bu baax a baax waa di sàkku ci yéen rek ngeen dellu seen place su ko defee incha allahu taala ñu wéyale programme bi jaa ngeen jëf barakallah